mi la julli gi mu ne ko def loolu dees na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu bisi adduna yépp وبارك على من وهبت لي بجاهه شهر رمضان هذا شكرت بالقلب إليه شكرا بسم الله بارك برمتوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الاسم لنا وعلى بنا سيدنا محمد والآل وصحبه زين آل والي صد لساني نمد ديناني صفي أمان وسن برائي asalaamaaleykum mbokk yi ñu teewlu fii ci DKS bi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi ñu ko daan defee yéen mbokk yi guddik ñaar fukkeel ga ak juróom-ñaar ci lañu toll ku ci fukki rakka ak ñaar rakka bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitab benn suuratul qadri fukki yoon muy naasel na ba mu jeex mi la julli gi mu ne ko def loolu dees na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu bisi adduna yépp te bu dekkee ca mboolem yonante ya lañu koy boole ca mbooloom yonante ya lañu koy boole kon loolu mooy gën a léegi julli gi ñu tàggatoo ak yéen foofu ba beneen yoon yàlla noonu su borom nangul suñu koor nangul ñu mboolem jaam yàlla kuñ ci def wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان والمنى